yalla dafa def ñu déllu wat santat yalla bu baaxa baax yalla lim ñu bayyi ñu nekkat fi ren di organiser wat li nga xamne moy xarafal ci ginaaw suñu sëriñ suñu kilifa Elhadj Ibrahima Cheikh Ibrahima Cissé bu ñu nane passé fi Sembour diko sant diko gëreum di ñaan yalla may ko gudd fa rek wër gu yaram donc tay la juju Cissé Kounda dafa dajé won fi encore di def jëmbo di fessel li nga xamne suñu mbékté la suñu contenté la ñu fekké wat ren gi xarafal ñi 300 xalé yo xamne dañ leena xarafal gratuitement ci ndimbalu Elhadj Ibrahima Cissé di passé donc moy lo xamne lu am solo la salbay dajalo di and ak yaayu njulli ak papa njulli di fête lolu di woné di fessel sen mbékté bobu donc ñuy ci sante yalla bu baaxa baax moy don lu am solo donc ginaaw lolu aussi ñuy sante yalla di remercier askan bi askanu mbourgu yépp ñu xamni ren juju Cissé Kounda dañu am comme thème solidarité ak développement donc bi ci bi solidarité ak développement dañu xamni ima passé dafa xamni doomu adama pour nga mëna def développement da ngay mëna def solidarité d'abord da ngay mëna def partage dimbali sa doomu adama sa benen doomu adama donc mu xalat depuis 2015 tek leul bo xamne da ci dimbali ay doomu adama bo yalla def na ne tay gi ñuy wax ak yeen ni lu ko tambalé 2015 ak tay xarafal na 1700 enfants yo xamne xarafal na len ci gratuitement dundal len gratuitement jangal len aussi ci bir leul bi gratuitement donc ren 300 lañ am donc muy mbir bo xamne lu am solo la donc ñuy wax ni wa mbour yépp nañu bolo nek ben jeunesse mbour bi yépp jeunesse collectivité mandeng bi yépp nañu and don ben ndax day don ben moy xéewal ñu xamni li nga xamni mom lañu yalla bolé fi Simbour moy culture mandeng ñu dundal ko parce que xam nañ ni li ñuy wax rek silaw kandema silaw alfali silaw mi folo kandema mo silaw ka silaba ko do manam yoon bi nga xamne kilifa yi teddi def nañ ko fi ci bir mbour moy yoon bo xam depuis 1902 lañ fi genné kankura ba batay amna kilifa yu ngank collectivité mandeng diko doxal doxalin bu rafet donc doxalin bu rafet bobu ñun ndaw yi nañu bolo don ben ndaw selul yep nañu bolo den ben xamni relève bi kilifa yi fi nara bay ñun ñoko fi nara yobbu sa kanam donc buñu don jeunesse bo xamne jeunesse drogué lay don bu mu don jeunesse bo xamne jeunesse agresseur lay don bu mu don jeunesse bo xamne jeunesse bo xamne li yalla xam doyna mais mu nek jeunesse bo xamne jeunesse bu meuna nek citoyen bu baax bu meuna njëriñ citoyen donc juju Cissé Kounda di remercier ñep di sante ñep di gëreum ñep tamit xamni di ñaanal ñep tamit den nan ah ñu ngi ñaan ñep nak ñu bokk andando fête bi bu bala yalla di def le 29 ñuy def dernier clôture bi inshallah collectivité mandeng def na CRD bi ak préfet bien vrai que ñun présenté wuñu won mais collectivité mandeng ëmb na ñu ñëpp présenté nañu dignement def na ñu war def dignement mais ñun ci suñu niveau li nga xamne ñun mom lañu gérer fi juju Cissé Kounda wa sécurité ngi fi ñeneen ngi fi donc ñom ñu ngi doxal sécurité bu mucc ayib sécurité bo xamne do dégg xulo do dégg xex do dégg ku fi tuux naka sudul nonu ku fi nan sangaram ku fi tak chaîne ku fi tak jaaro ku fi def criss cross xet yoy yep dañ ko fi dindi donc muy xet yo xamne yu am solo la ci dundu dom askan ci yaru dom askan ci yaru askan bi donc lolu xamna ñu ci veille bu baax te inshallah dañ ci continuer di ci veille ndax affaire yi mëna mucc ayib inshallah.